di rafetlu teewaay bi je crois que lii ku ko gis sa xel war na dal je crois que wane ngeen seen amour ci Madické wane ngeen soutien bi ngeen bëgg apporter Madické li ci des rek mooy confirmer ko dimanche incha allah na ñëpp xëy fajar sol yére yu set parfum wu ba mu neex ñu dem ci bureau de vote yi ñu fal suñu maire 18h ñu ànd jubilé def suñu caravane bu neex fal monsieur le maire Madické Mbodj. yàlla bi mu ñu defee ndomb nekk commune en 2014 boobu je crois que fii ay ñax kese la woon ay montagne ay garab yu kese mais Madické Mbodj bi mu ñëwee dafa changé xar kanamu ndombo au-delà de ça Madické Mbodj même jikko yi daf ko changé. même jikko ñun ku ñu xamoon démb xam ñu tey xam ne Madické Mbodj même suñu jikko daf ko changé parce que dafa ñëw xam ñu xam jeunesse ndomb am nañu deret bu tàng am nañ tàngat mu indi benn slogan mooy bi ñëpp waxee foo ko waxee ñu seen xel dem ci Madické Mbodj dañu xamal ne xuloo ak xeex c'est l'arme des faibles dañu xamal ne xuloo ak xeex c'est l'arme des faibles dañu xamal ne xuloo ak xeex c'est l'arme des faibles jeunesse ndomb Sanjiri dam leen di lancer appel bi may lancer mooy pour sécurité ndomb Sanjiri pour sécurité ndomb Sanjiri jëmm ji mooñ la ñu war a votel lu tax ñu war ko votel man mii di wax ak yéen si temps yu yàggul jot naa convocation porter plainte ki nga xamante ne mooy suñu adversaire moo ma ko teg waa déggoo yi ñu ngi may dégg ils sont au nombre de 11 yi nga xamante ni jëmm ji nga xamante ne tey mooy candidat si beneen kii ñoom ñëpp la porter plainte ma waxaat maire kii wax na ko keroog jàmm gën ñaari maire la fa porter plainte bi ñu ndomb sosoog léegi wala bu mu duggee si politique ak léegi bu ñu compté ñi mu porter plainte ëpp na 20 kooku est-ce que sécurité la ci ndomb Sanjiri ñu koy fal ma ne ki nga xamante ne saa bu la rombee wala ñi ko faralul ñëpp mel na leen dëgg la wala dëgg bu la rombee téléphone lay taf si nopp bi kenn woowu ko jaar ci booru miir yi dëgg la wala dëgg Madické Mbodj boo ko gisee Hollywood bu nekk si 32e dame bi ngay gis Hollywood bu nekk si 32e dame bi moom ngay gis kon je crois que pour plusieurs raisons jëmm ji la ñu war a àndal pour sécurité ndombo pour suñu avenir nous la jeunesse pour suñu sécurité suñu yaay pour suñu sécurité suñuy pap pour ëllëgu ndomb Sanjiri jëmm ji rek moo ko mën a doxal di leen wax ne le 23 janvier ñun ñëpp nañu def lu ñu daan def vote bi ñaar yëpp benn bokkaar ngay voté point final beneen erreur boo mën a def si biir salle bi président bureau de vote bi dina la corriger beneen erreur boo mën a def si bureau de vote bi président bureau de vote bi dina la corriger wala suñu représentant bi nekk foofu li nga war a def mooy si biir salle bi mooy bii nii am bopp fas bi
nga dugal ko si biir enveloppe bi dem def ko si kees bi ñu gagné incha allah rabbi. yow si social ngay dox ku ne xam na ni yow Mbodj ku soxarul iñaanul xam ni Mbodj dëkk bi da nga ko defar yow da nga dëkk si dëkk bi defar dëkk bi yàqoo dëkk bi ndax ku ne xam na ni tey bu nee tey ji kaas yaa ngi nii ci dex gi di tëmb lu mat fukki kaas ngi si dex gi di tëmb nga jël ko jigéen jagale ko say jigéen nga taxaw ni leen nag dem leen crédit mutuel ma jàppale leen ci financement te financement boo koy wax Mbodj man nga jàppale ndax ma dugal naa fi 25 millions yoo xamante ni si jigéen ñi bu dul dëgg jigéen ñi àddu leen par groupement laa ko séddale groupement bu ne ma jox la 250 000 ngay liggéey di delloo si te maa ko jël si sama personnel bopp si sama GIE jox ko jigéen ñi ñu liggéeyee ko nga taxaw ni ma nag danga nuy jàppale bu nga taxawee ni danga nuy jàppale Mbodj Fara si loolu ci financement yi kooku moom weddi gis bokku ci nga jëlati jigéen ñi amati seen usine baa nga ne nga taxaw ni leen organiser leen ma jox leen ay millions ngeen jënd ceeb di liggéey xëy na liggéey bi yëpp si jigéen ñi la des waaye Mbodj gàcc ngaalaama bu loolu weesoo nga dem dispensaire bii tey ku ne xam na ni avant tout la santé te ku ne xam na ni santé boo wérul doo tal dara nga jël tey loo xamante ni air prise tegal nu ko fa weddi gis bokku si ku dem sa dispensaire bee di nga gis te loolu yëpp ndombo nun yéex nañ laa jot Mbodj Fara dañuy ñaan yàlla yal na la yàlla may wér nga jóge faati tey ndombo tey xar kanam gi mu am ku ne gis na ni ndombo gu woon ak ndombo léegi dootul benn ndax tey sama nijaay yi tey bu nu dekki woon tey yal na leen yàlla yërëm bu ñu dellu si woon fii tey sama nijaaykat bi ñoom dama leen daan yërëm ndax fii la xale yi daan tànt musique bi mel ni ay sabar yi mel ni ay léegi musique dana am ba jeex soirée yi am ba jeex kenn du xam ndax ndomb soirée am na fi te loolu yëpp Mbodj jaag fi indi kon nag Mbodj sa réalisation buñ koy wax suba ba ngoon du jeex dañuy ñaan yàlla nag jigéen ñi man jigéen ñi laa faral ndax man jigéen laa dama bëgg au jour 23 nanu teel a jóg ñu sangu ba set ndekki julli dem ba te dellu si toog suñu kër xam ni victoire bi pare na ba pare ndax li ma gis sama xel dal na ndax ku xool xam ne ndomboo ngi nii Mbodj Fara ca kaw ca kanam yal na nu yàlla may wér ba ñu fekk bis bi lii moom xalaatuma ko lu may xalaat jour bi rek la ñuy ñaan yal na nu yàlla defal jàmm wa salaam allahumma salli ala sayyidina muhammad. élection yi yéen mbooloo mi yéen laay waxal carte d'identité yi ba léegi am na yu des ci commission bi dimbale leen ma ngeen dem jëli carte d'identité yi parce que suba moo ci des te commission bi demain à 0 heure lay arrêté képp ku nga xam ne jotagoo sa carte d'identité demal nga jël sa carte d'identité loolu laa leen di ñaan. centre du Ndombo ak Diamaguène am nañu 3559 votants 3559 dama ni sama xarit boobu nga xam ni sama doomu ndey la sama promotionnaire la joxal leen ma ko 59 yi lu si des yëpp nga joxal ma ko sama grand frère sama confident loolu laay ñaan mbooloo mi yëpp dem leen ngeen jëli carte d'identité yi ñu voté le jour ji tey ñëpp yaakaar ne man maa gën a angoissé tey parce que depuis 2014 man si affaire administration bi laay nekk lii dafa metti grand farataay xam na li ma koy wax maa ngi koy rendre au passage moo grand Saïd ak équipe bu ñu àndaloon il y a 6 mois de cela si lii nañu nekkoon tey le jour ji moo des dimbale leenu ngeen xëy teel dem voté ji massivement parce que ma rappelle leen benn affaire en 2014 ñetti bureau rek moo fal Madické ñetti bureau 1 bureau 2 bureau 3 bureau 4 la nit ñi doon laam-laamee mu ñëw écrasé leen bureau 5 ba léegi desi ba kenn waxu ko kon cette fois-ci 6 bureau yëpp joxal leen ma ko 59 voix moom mu yem si loolu lu si des yëpp ñu jox ko sama grand frère sama idole. tey alhamdulilahi rabbi alamin ku ñëw Ndombo li ngay njëkk a ñëwee waa Ndombo mooy seen hôtel de ville kii moo tax ñu am ko. dégg naa ñu naan dafa bëgg a confondre bilan am ak bilan wu état ñi koy wax nen nu ay borom xam-xam lañu nen nu dañoo jàng am ay lijaasa. Une commune n'est pas une entité entière à part. C'est un démembrement de l'État, c'est une continuité. Ça ne veut pas dire que ni kon Madické Mbodj mooy jël ci poosam di defal waa Ndombo
au contraire ndombo ñoo war di cotiser ci ay impôts. ci relation yi nga xamante ni moom la maire bi am cër bi nga xamante ni moom la ko Macky Sall jox wóolu ko moo tax hôtel de ville am pare na te am na hôtel de ville yoo xamante ni ba léegi parewul gaaye pare na waaye kenn équipé gu ko équipement yi ci xarañteem ak relation yi mu am moo tax ñu équipé commune Ndombo Sandiary donc suñu taxawee di wax naan Madické amul bilan moi je dis que c'est un faux débat su ma nee Madické def fi dara man war naa proposer waa Ndombo li nga xamante ni moo gën li Madické def mais gisaguma boobu ba léegi liñ fi proposer tey dem nañu rajo dégg naa ñaar yi ñu wax nañu bàyyi di heurter la conscience des gens quand tu dis que ni tu vas bitumer la route Ndombo Richard Toll loo xamante ni ñëpp xam nañ ko que ni état bi financement bi c'est déjà disponible gars yi def nañu étude d'impact bi def nañu étude environnementale bi ils ont calculé les impôts yaakaar naa ñoom grand Gafa bokk nañ ci ñi nga xamante ni dañ leen war dédommager sous peu de temps je crois que le projet va commencer et il va démarrer parce que les fonds sont déjà disponibles donc su fekkee yow da nga ñëw taxaw ni nan la jox commune Ndombo xamoo ni goudron bi taxaw na nga ni da nga fiy def goudron ça veut dire que ni tu n'es pas informé wala train bi dafa daw bàyyi la fi nee na day tabax wala boog day defaraat centre de santé Ndombo man gisuma sax Ndombo fu mu amee centre de santé Ndombo poste de santé la am yaakaar naa ni boo demee tey R+1 donc su waxee ni day tabaxaat wala mu defaraat ça veut dire que train bi bàyyi nag fi man boog damay tiit ni est-ce que ñoom ñoo ngi ak seen xel boog yi ñuy wax yëpp Madické mi def na ko li gën a am solo projet bi ëpp solo mooy le lotissement et Dieu a fait que le cadastre est venu là ils ont réceptionné on attend le PV lii moo tax affaire bi nekk en stand-by et yaakaar naa ni bu nu defee le 23 et le 24 dañ siy jubluwaat pour que bépp doomu Ndombo am kër yaakaar naa ni loolu amul projet bu ëpp doole boobu. xamal leen ni leen Madické il sera maire à vie ici à Ndombo loolu dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp parce que xam naa ni moom fula bu mu am fayda bu mu am ñun ñiy topp ci ginnaawam ku xool ginnaawam xool maître docteur Moussa nga xool Pape Tafa nga xool Mountaye Mbodj xool Madické Ba xool Ousmane Cissé xool Sandiary Diop man sax duma wax ndax maa ci gën a nekk xale nga xam ni même bu dul woon moom du nu nangu benn bojo di jël Ndombo kon waxuma élection yii de yi ay formalité la rek c'est juste des formalités élection moom même bu amoon benn candidat sax yaakaar naa dinañ ko def ñu jiital ko ñun ñëpp mu dem dugal bulletin bi ñu pare compter ñu ni Madické gagné na noonu la waroon demee tey képp kuy yeewoo Ndombo da nga war a def Madické mu nekk baay waxuma mu nekk maire de mu nekk baay uuf njaboot ji yëpp jiital ñu defar suñu Ndombo parce que sur 7 ans réalisation yi mu fi def yëpp yaakaar naa loolu rek doy na firnde donc nag di woo jeunesse bi seen mobilisation yi ngeen def durant tout le campagne gis nañ que ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp man moom ñu ma ci gën a impressionné mooy waa Diamaguène waaw parce que gis naa lenn ci jeunesse su Diamaguène mooy organisation te lépp loo mënti gis ci àdduna dafa laaj organisation donc maa ngi woo waa Mbodiène waa Thiarène ñu booloo ñoom ñëpp ñu organiser wu def comme Diamaguène ni ñu def pour ñu defar Ndombo ku nekk sa biir kër boo fa commencé di defar génn sa quartier donc yaakaar naa Ndombo dafay daj. mu am benn waay nee na APR la bokk mais gëw ma ni APR la bokk ndax 2009 fan la nekkoon ba 2012 defe naa gisuma ko woon ci APR keroog fii bu ñu defee élection présidentielle nekk fii 3e raw nun nu raw ko fii ci Ndombo nu noog fi rawoon ñoo ko romb duma ko fii ci Ndombo si le relier ñëw APR pour des intérêts uniquement personnels parce que intérêt personnel moo yow sa bopp kese nga gis
su la ndombo ñoroon da ngay jiital intérêt ndombo mooy nun ñëpp ni joxante loxo ñu liggéey ngir ndombo jëm kanam. beneen beet politique ay principe la du ñuy wax politique intérêt la politique na mais politique ay principe la politique moomul di wax lu dul dëgg ndax boo dee jullit waloo wax lu dul dëgg fan yële dafa am ñu taxawoon fii def fi tànt bu rëy wax ba geex ni commune bi defu fi dara xanaa du ñu fàtti woon saal bii bokk xanaa boo wéeroo si saal war nga honnête tuuti nga ni boog def nañ fi lii ma wéeru c'est ce qui est honnête loolu la ñu waroon def ils n'ont pas fait ça ces gens-là coalition danger la si la jeunesse de Ndombo c'est un danger pour la jeunesse coalition boobu ñi fa nekk yëpp ils étaient des ennemis pendant des années bu nu àndee tey am na lu tax c'était pas pour l'intérêt de Ndombo mais c'est pour gis na ni Ndombo ma ngi avancé am na ki ko jëloon tekk ci loxo ñu ni mukk du ñu seetaan loolu ndax bu ëllëgee dootuñu mën a manifester wu suñu bëgg-bëgg. Ces gens-là il faut la jeunesse ngeen xool seen bopp xool kan ngeen di dénk seen bopp ndax booy dénk sa bopp da nga koy dénk ku am xam-xam. sama rakk Moustapha Taye di sama rakk ju baax sa ci man jox ma cër lool wax na ko léegi. ñii xamuñu état nu muy fonctionner xamuñu commune nu muy fonctionner dañ leen war a defal formation ndax boo taxawee nga ni ambulance bokkul ci bilan kooku da ngay wax lu la neex rek ndax état du ñëw ba Ndombo ni leen am séddale leen dem commune de Richard ni la am séddaleel dem Mbaat ni am séddale naa leen état day toog fu muy toog lu muy joxe mu am fu mu nga jaarale mu jaar ci ay loxo beneen bet doo toog rek naan damay xaar état bi ñëw da ngay def ay démarches defe naa problème ambulance bi ma dikkee expliqué na ko nu mu demee fi la nu fekk Moussa Sow moom muy wax ni moom moo ko présenté maire loolu c'est pas vrai c'est faux Moussa Sow keroog la ko xam Farintaay yàgg keroog bu nu réunion salle de délibération de mairie ba ak Souleymane Jules Diop. defe naa keroog ba ma jëlee parole dama ne que da nga promettroon la maire ci campagne bi président daf ko promettroon ni que ambulance daf koy may ambulance boobu ba léegi ma ngay traîner Souleymane Jules Diop ni ma le mercredi à 14h envoyé ma message si laay rendre compte li ma jëlee fii jour boobu la numéro ma ngi nii ma envoyé ko message quelque temps après moom bu mu ñëwee fii la xam ne ambulance am na masul jóg pour Ndombo masu ko yitteel. beneen bet wax yu ñaaw yi muy xas ci nit yi c'est dépassé nit koo xas xoolal sa bopp Ndombo fii mag ñi du ñu nettali nu xam lu bare kon dangay moytu di xaste mais nag boo ñaawee am soxna su ñaaw di ànd ak ñu ñaaw dama ni boo ñaawee ànd ak ñu ñaaw am jaboot ju ñaaw di wax lu ñaaw buñ la séenee ci gaal guy suux yow yaa fa yóbbu sa bopp ma ni Ndombo kenn du ko tas nanu noppal seen bopp yàlla ku muy fal moo koy fal lenn rek laa leen di conseiller ngeen dégg lu leen di wax bu leen xeex bu leen xuloo bu leen wax lu ñaaw bu ëllëgee dimanche le 23 ngeen dóor ko bu mu bëgg a dee Aziz ma ngi naan ma yow dàquloo ko mais ñii toog xam na ni maa ko dàq ëpp ko forma sunu candidat moo ko dàq sunuy soxna moo la dàq ay soxnaam nun noo leen dàq wasalaam. de quartier yi mais di remercier aussi suñu militants yi di ci beral loxo nag ñi nga xam ni si mooy la jeunesse de Diamaguène les forces vives. seen taxawaay rafet na kontaan naa ci yal na leen yàlla jàppale di nuyu sama yaay yi nekk Diamaguène nekk nii sama ginnaaw di ay mag yoo xam ni wax dëgg yàlla wéruñu waaye dañu ni comme da ngay dem Ndombo ñoom ñu taxaw ànd ak jeunesse bi ñoom ñu nga foofu si Diamaguène di meeting waa Diamaguène bàyyi leen fa ñëw fii di meeting pour wan leen rek
ni leen Diamaguène googu ngeen di wax ni yéen a ko moom amu leen fa dara. dinaa dellu si tuuti di tontu bi nag du pour joxe ay invective wala di xastante déedéet si bilan bi ñu doon joxe ak ñoom ni ñu doon réagir par rapport ak ñun suñu programme ak suñu bilan. dañuy taxaw di wax maître Madické Mbodj ni parti socialiste dee googu la indi si ndombo ñu ni parti socialiste dee ni ci Sénégal gépp ba mu des ndombo ko kay kon wane na ni Madické Mbodj il est légitime. beneen bi mooy danaa ñëw tuuti si mosquée Diamaguène boobu ñuy trompé sunu papa yooyu nga xam ni ils sont à la retraite ba yóbbu leen rajo sonal leen ñu feebar ñu leen di yóbbu rajo ñuy wax foofu ba sonn wax dëgg yàlla kii gàddu na sunu àq. mosquée Diamaguène ni mu demee mooy le maître Madické gis na ni fii suñu maam El Hadj Malick terminé Taysir inondation bi dafa bare woon mu def ay pexe bind l'urbanisme pour que ñu mën ñu indil des bassins un bassin de rétention boo xam ni ndox mi dana mën dem foofu ñu accordeel ko les lettres sont là on va publier tout pour éclairer l'opinion mu ñëw financement boobu ñu def ko accusé de réception accepteel ko à hauteur de 26 millions pour créer fii un bassin de rétention comme moom mu ngi ci ministère boobu mu gis le financement mu capté fonds bi détourner objectif bi pour yóbbu ko Diamaguène pour am fa électorat ba mu ko yóbboo Diamaguène ni damay tabax mosquée fekk moom indiwul fonds bi malheureusement sax 26 millions yooyu nga xam ni moom la am foofu defu ko ci mosquée Diamaguène parce que mosquée Diamaguène ma nga ne dafay senn waa Diamaguène cotisé nañ ba bëgg a dee soroor yi dafa dëng vraiment une mosquée de cette envergure ñu def ci xaalis boo gisee soroor yi def nii mosquée boobu man vraiment dama am intention ni bu ñu yàlla dimbalee dañ koy liggéeyaat est-ce que sax kenn du ko daaneelaat tabaxaat ko oui. donc pour leeral waa Diamaguène rek ak sunu paa yi di ñu sonal nax nañ leen moo ñu tabaxal jàkk tabaxaluñu jàkk c'est vraiment un financement acquis par monsieur le maire mu def détournement d'objectif te defu ci xaalis bi yëpp. beneen wax naa ci jàkk ji yàlla taxul woon da nga doon wut ay électorat moo taxoon waaye yàlla feeñal na la waa Diamaguène yëpp war nañ ko gannaaw xamal ni ko mosquée bi tabaxoo beneen bi yaa ngi indi ay ceeb ay engrais di ko jox nit ñi à l'approche des élections moi je pense que cet acte là wala ay actes yooyu daf di loo xam ni mu ngi ci ginnaaw Sénégal le peuple sénégalais a dépassé ces pratiques bàyyi ba élection jot ngay ger nit ñi ak di leen jox ay ceeb ak loolu peuple sénégalais dépassé na ko ku weddi interroger l'histoire élection yu mujj yi président yi perte pouvoir tuur nañu xaalis ci dëkk bi te ils ont perdu le pouvoir le peuple est mûr da ngay indi sa engrais indi sa ceeb indi lu mu nekk di ko jox militants yi pour ger leen nit ku mel noonu ba nga xam ni day encourager la corruption est-ce que yéen pare ngeen pour jox ko seen commune non il faut jamais le faire ndomb matul ndomb nekkul dëkk boo xam ni dafa war am ay xëccoo sincèrement man keroog bi ñu jaaree Richard Toll di def une caravane ak Madické les moyens qu'il a mis dama toog ba mu yàggee ma jaaxle ma ni mais ndomb gu tuuti gi Madické jël ko teg ko fi mu ko war teg est-ce que jar na muy dépenser tant de moyens pour remplir non Madické ne devait dépenser aucun sou dafa waroon tëdd sa Dakar ñun ñi fi nekk rek wax ak nit ñi utiliser seen xel élection jot ñu réélire ko. pourquoi muy mel ni Dakar pourquoi muy mel ni les grandes villes ndomb nga xam ni Madické moo ko defar moo ko taxawal en âme et conscience xam nañu dëkk bi amul dara ku am xaalis te yéen nekk dëkk bi moo ko mën yore lan la fiy dépenser ay millions jaru ko woon te mën naa ko war jaru ko woon bu ko deful woon it day gagné incha allah day gagné kon nag. li may mujjee mooy que ni stade bi aussi dinaa ci wax du ma ci wax nag sur le fond parce que je maîtrise pas certaines choses mais man loolu intéressé wu ma li ma intéresse rek mooy un peu la forme waxoon naa ko fii benn conseil municipal bu ñu ñëwoon di fi waxu stade bi booy Ablaye Tay yëkkati ko ak ñeneen ñaan ASC ndomb moo ko moom man leen def leen ndànk ndomb de tuuti na am nañu ay quartier mais éviter les esprits séparatistes
jël stade bi di ko askanale ASC Ndombo dafa jaar même bu ko ASC Ndombo moomee yaatal leen stade football la Ndombo dafa am jeunesse ñëpp bokk ko même bu ko ASC Ndombo moomee par les démarches wala par les papiers yaatal leen ko ban jeunesse Ndombo yëpp gis ci seen bopp. kon tey maire bi tey bëgg jël commune bi tey bu taxawee di défendre stade bi ASC Ndombo moo ko moom kon mu ngi séparer jeunesse Ndombo ak jeunesse Diamaguène ak jeunesse Médina ak jeunesse Gadaga. te ñun on n'a pas besoin d'un tel maire on a besoin d'un maire comme Madické bi nga xam ni lépp te man bu ñu dawalee tuuti la loi naka une ASC naka lay nekkee au-dessus d'une commune. armeelu Diamaguène yële paawu Diamaguène yi ñoo ko tabax ñoo ko defar ñoo ko miire mais tey amuñ ci benn accès mairie bay gérer lépp parce que c'est dans l'espace communal lépp lu nekk ci biir commune bi maire moo koy gérer kon moom naka xam wala mu interroger les textes. léegi nag foncier bi rek jar na lu nekk ñu bare nag comprendre ñu sax lu enjeu bi gis nañu Ndombo nii rek mu ni ñum maire ñëw gis problème bi ak dégâts yu mu nar jur dans l'avenir mu régler foncier bi ba mu ni ner te régler bi mu ko doon régler lu ko xam ngeen lu ko yeexal waa ji moo nekkoon ministère de l'urbanisme lu mu def mu yàq ko lu mu teg mu yàq ko ba mu jógee ministère de l'urbanisme la affaire bi sotti kon waa Ndombo xam ngeen ni kii Ndombo soxalu ko mais intérêt boppam moo ko soxal. bëgguma répondre sax seen intervention mais am na benn bu nga xam ne il faut quand même ma laaj leen nee na salle bii ñu defar 65 millions du sax 65 millions 55 millions ndax priorité la may la jeunesse bi ndax salle bi yéen gis ngeen seen bopp wala gisu leen seen bopp xam nga ñoom amuñu vision xam nga kilifa soo yore dëkk da ngay am vision man dama yore commune bu ndaw commune bu nga xam ne amul benn ressource ñu war a am ay infrastructure yu nga xam ne day génne xaalis amuñu ko ma ni kon man naa teg lu nga xam ni au moins day génne xaalis dugal ci commune bi ma jël sama xaalisu bopp tabax boulangerie bi ñii di fay impôt bu dugg Ndombo boulangerie bi di fay impôt muy dugg Ndombo ma ni salle de spectacle bii naa ko defar su ma ko defaree ñetti fan laa ci am su ñuy tëgg jàkk ji di wasifa kenn du gêné jàkk ji su ñuy cholédéra kenn du yàq cholédéra wu jàmm mais pas yu nelaw yi mais ba pare day andi xaalis bu dugg ci commune bi mais décembre bi rek ñaata xaalis moo dugg ci commune bi ndax salle bi mais ñii amuñu xam-xam jànguñu xam-xam xam nga ñoom soo jëmee ci wàllu gestion man dañu war a taxaw ñoom ñëpp di ma wax maître parce que 32 ans nga ni si laa nekk société yu gën nga ne ci Sénégal maa ngi leen di conseiller sur le plan juridique sur le plan fiscal et sur le plan économique luy dugal xaalis luy denc xaalis mooy sama jàng moom laay pratiquer moom laay liggéeyee moom laa amee teraanga moo am yëpp xam nga ñoom foncier bi rek war na tax benn nit Ndombo du leen woteel rek na foncier war na tax benn nit Ndombo du leen woteel parce que foncier bi si bu ñu yee ñun 2015 laa njëkk bind lettre Mame Diop ni ko caabax si man la bokk bul duggati caabax ma xool ma ni nag Ndombo amatul suuf Ndombo nag yàqu na parce que su ma bàyyee ñii fi ñëw di tabax sunu xale yii waxuma sax xale yu juddu yi sunu rakk yi nga xam ne amaguñu kër duñu am kër ma ni kii naa ko xeex ma woo sama mag Ali Diak envoyé ko SMS wax na ko confirmé na ko ni ko jox ma këyit yu nga yore yi ndax ma man waxtaan ak Mame Diop mu ni yoru ko ma laaj keneen ki ko fi nekkal mu ne amu ko ma laajaat ki mu ne amu ko mu taxaw si digg mbaa ne am na këyit yi mais kooku xanaa lan la soxar ba soxal sa dëkk sa dëkk ñu ne daaj kii wax na ko xam nga lu ma lay wax man politique du tax may ŋàññi nit politique ko mais luy dëgg moom dama koy wax mu leer nañ ji nga soo gisee foncier bi lotissement bi yeex Ali yàgg moo ko téye ba foofu te man dama taxaw ba si fin bi parce que man xam naa lu wax mag laa te dafa garaaw nag lu ñuy def
garaaw na garaaw bu nga xam ne su ma porté woon plainte Sénégal dana yëngatu parce que El Hadji Malick Sy nee naa su ma porté woon plainte Sénégal day yëngatu parce que lu ñuy def si foncier bi dafa garaaw garaaw ba nga xam ne ba administration dafa fenn administration si boppam dafa fenn nit ñi ñu ngi si forêt classée or que nekkuñu si forêt classée mais dama dem di lijjanti ba yore kayit yëpp mais si jëppandal ko lettre bi yëpp suba daa ngeen jël si WhatsApp toutes les lettres ba ñu dem ba mu fa cappandaw gi ba gouvernance ñu accepté que dem Dakar ma jot benn lettre mu ni ma yéen a ngi si toolu château donc seen lotissement baaxul mais xam nga yàlla dafa bind ñu nga xam ni du leen toroxal mukk fu may xoolee waa ji ñëw ba fekk fu may liggéeyee le plus milliardaire du Sénégal fekk ma foofu kooku ni ma ni ndax xam nga kii ma ni ko kan la mu ne ma kii mooy Omar Sow rek ma tëb ma ne ko mais Omar Sow yow sama lotissement bi mu ne ma yaay kan ma ne ko meeru Ndomb Sanjiri mu ne ma Ali yàgg moo ni ma bul signé dossier bi parce que kii dafa bañ Macky Sall billaay wallaay taalaay mu ne ma ñëwal sama bureau sama ñëwee sama bureau lu mu sama koy signé lu mu wax du ma ko wax fii donc loolu c'était des précisions rek pour xam ne ñii seen mbiru bopp tax na ñuy yàqal ndombo parce que yaakaar na ne su ma registré foncier bi kenn dootu ma wàccee loolu tax na que mu yàqal 5 ans ndombo te 5 ans ñaata nit ñoo tabax si ndombo ñu nga xam ne dëkkuñu ndombo may yaakaar ni ku mel noonu man dama yaakaar ni nit soo dëggee bokkee sa dëkk nga nekk maire wala nga bañ nekk maire parce que nun kër ndombo du Madické Mbodj moo ko mën defar képp ku nekk ndombo ku gën a tuuti war a mën a indi lu muy indi si ndombo donc doo xaar ba nekk maire su fekkee ne yàlla nag joxala nguur boobu kon di nga dem ba dund ba dee doo defar dara di leen wax nag ni élection yi du élection Madické kese élection Moussa Gueye la aussi su ngeen ma wooteelee da ngeen di wooteel encore Moussa Gueye donc nun lu ñuy wax rek mooy mandat bii di ñëw nun duñu promettre lu nga xam ne mënuñu ko def nun lu ñuy promettre mooy lu nga xam ni commune bi attan na ko mën na ko ak lu nga xam ne nun aussi mën nañ ko indi suñu bopp nee naa mandat bii di ñëw mandat wu jigéen ñi la ak xale yu ndaw yi dama ni jigéen ñi incha allah le 23 après le 23 bañ liggéey bëgg a liggéey unité bi dana démarrer incha allah réseau bi dana démarrer incha allah exploitation bi dana démarrer parce que 59 millions daan fi ñëw 55 millions du moins pour defaraat ko pour ngeen exploiter ko et incha allah man fonds yi départ bi maa leen koy lebal ngeen fay ko nag laa ko de. ak fayin ba poste de santé bi moom kenn waxul léegi mu pare incha allah beneen terrain de football xam nga ñu ngi wax di terrain de football bi lay dama ni terrain football bii ndombo bii su muñ koy defar boobu kenn juddoogul ñoom ñii fi nekk juddooguñu terrain bi gàdd gaak bokkoon jàmm gën parce que jàmm gën temps yooyu du village gàdd ga temps yooyu du village quartier la ndombo ak ndombo ñoom ñoo bokk terrain bi fekk nag mu amoon benn ASC boobu nekkoon football club ndombo dem ba nekk ASC ndombo mais kenn waxul ne ASC la ñu may terrain ma ngi mel ne terrain jàmm gën suba su équipe bu bees ñëwee dafay bokk ci terrain bi terrain yu fi nekk yëpp dans l'espace communal ça appartient à la commune terrain nag soo bëggee moom da nga koy jënd wala ñu affecté ka la mënoo jël benn papier bu nga xam ne affecté nañu terrain bi ASC ndombo ko wën a leer nañ mais daañu tabaxaat beneen terrain si ndombo extension incha allah terrain bu nga xam ni daañ ko muré def grille de protection et incha allah ñu ngi xool parce que man waxtaan naag benn nit xam nga man lu may def dama koy jàng xool ndax mën nañ ko sama nikaa dama bëgg gazon daf ni ma am nga ñaari type de gazon am na gazon bu nga xam ne mën ko fay rapidement mais 1 an 2 ans mu yàqu am na gazon bu nga xam ni ça te fait au moins 20 ans doo si def dara et ça coûte au moins 400 millions soo bëggee nag mën naa la boole sama gars yi ñu xool
ñu ngi xool nag il faut rêver loolu laa rêvé nag pour defal ko sama jeunesse incha allah. Ndomba extension daañ fa tabax école classe yu manqué si Médina daañ ko mottali ak Ndomba Diop. waaw si kaw Burkina Faso naa ba léegi dafa des il faut ñu xool duñ koy renforcer def ko fu nga xam ni dex gi day baax mais am na beneen projet micro pisciculture bu nga xam ne c'est sur des bassins yu nga xam ne c'est des petits projets loolu laa bëgg góor ñi ak jigéen ñi dugg ci incha allah donc après le 23 c'est la jëm ñu financer leen ngeen dugg ci micro pisciculture bi. gestion mbalit mi incha allah daal leen fi andil benn camion bu nga xam ne mooy ramasser mbalit mi donc ku ko yore ki tey ñu embauché ko. hydrocureur bu nga xam ne mooy jël ndox mu bon mi kooku xawoon na cher waxaale woon naa ko su ko commune bi jëndul man danaa ko jëndal sama bopp tekk si biir ndox ma ne appareil échographique kooku incha allah balaa at bi jeex budgétisé nañ ko daañ ko andi fii ngay defee seen échographie dootul leen dem si tool di ko fa def. lu des mooy ndombo ñëpp xam ni mooy jaar-jaaru El Hadji Malick fii la tëggee Taysir daañu organiser la journée du Taysir soo gisee daaw waa Tivaouane yëpp d'accord nañu pour def ko man kese maa bañoon maa ni Doudou Mbodj waxal waa Tivaouane que nit da ngay suturaal sa bopp man du ma andi sëriñu Tivaouane ñi fii si ndombo te amuñu fu nga xam ni daañ fi mën a toog donc su paree nii ñaanal leen ma tabax sama kër comme ça su ma leen invité daañu am fu ñu dëkk wasalaam jërëjëf. bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média. Audio Jungle.